salaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si sangub sangi so ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm fii ñu toog nag mooy suñu cosaan buntu kër bi ma taxaw mooy sama buntu kër di kër cosaan xam nga Xombol li tax mu am solo fii laa juddoo yaroo sama maam fii la cosaanoo ginnaaw bu mu jugee kas-kas ndax newoon naa leen sama maam Mamadou Diallo moo ko maam Ousmane Sonko Moussa Sow ñooy jigéen doo kas-kas gis ngeen mbedd mi ngeen di seen mbedd mi mën a doon mbedd mi ngeen di seen moo jëm kër Farang moo mu ngeen di seen sa kaw a kaw mbedd mi fa la jëm kër Farang googu mi ngi à 2 kilomètres de Xombol Mama Yacine Dia moo leen dalal foofu moom maam Ousmane Sonko di Moussa Sow ak sama maam Mamadou Diallo moo leen dalal muy Mama Yacine Dia moo leen dalal foofu ñu ne fa ñoom ñaar dañ daan noor si fii bu nawet jotee ñu dalal Fuuta kon mbokk yi lu yàgg la fii si ginnaaw mbedd bi ngeen di seen boo continuer si ginnaaw na le kër Ousmane Sonko si ginnaaw Ousmane Sonko sama kër daanaka matul 300 mètres kër moo ne si ginnaaw kër Ousmane Sonko kon daanaka mbokk yu yàgg lañ famille yàgg nekk benn di dem leen tege dikkilante moo tax fi ne bu may waxtaan ak tantam muy mère Betty lépp la may fàttali moo day sama maam ak sama maam day daanaka ñu naan ne ndax Ousmane Sonko Moussa Sow mi jóge Fuuta moo ko meññ mu meññ Ulay Sow moo jur yaay Ousmane Sow bu ñu Fat Ngom waaw seen kër ngi si ginnaaw fii waaw donc mbokk bu jiyante la nag mbokk yi yàgg nekk benn kon lii moom boole Ousmane Sonko ginnaaw lépp nag mbokk gi waaw ngeen gisee daal muy demee nen yenn saa yi looloo tax waaw weesoo nag maanaam dëggu gi ne si moom ak ñàkk caaxaan gi ne si moom ak nangoo liggéey ñax jariñ gi ne si moom des mbokk gi la kon fii mooy suñu cosaan fii mooy Xombol fi la ñuy daloo fi la ñuy noppaloo yàlla def nag fi la ñu jànge ba am brevet dem fu ñuy wax Thiès lycée Malick Sy boobu nag fa la ñu jànge ba yàlla def si kàttanam ñu am bac dem université Dakar ba ni ñu jógee sa enseignement bi waaw donc fii mooy suñu cosaan bu ñuy noppal fi la ñuy noppaloo fi la ñuy dalloo waaye nag Ousmane Sonko moom avant tout mbokk moo ñu boole xam ngeen see mu jaral ma lu ne waaw loolu dafay jiitu te dafa nekk lu yàgg xam ko sa ñaari maam jugee doo Fuuta ñëw sanc si béréb mag ñi nekk benn di ànd ba léegi kooku sant yàlla rek kon lii dañu ko wax di fàttali rek ni incha allah wala bi combat bi suñu combat la li ma daan wax toujours rek projet bi moom dama ko yenu dama ko gàddu te incha allah rabbi tawfeex rek si mujj ak jàmm yàlla na yàlla wéral yàlla na yàlla yàlla na yàlla sotti ndax mu sedd si Xombol sotti ko si àddina bi sotti ko si Sénégal waaw dëkk bii ma cosaanoo daal maa ngi julli di ñaan si kàttanu yàlla Ousmane yàlla na fi yàgg tànd ak wér Diomaye yàlla na fi yàgg tànd ak wér Sénégal yi yàlla na leen may loolu wér ak kàttan di ñaan Sénégal yëpp na bàyyi ma kenn waaye projet bii moom sama projet la waaw incha allah rabbi dañ sam taxawee incha allah kon mbokk yi ñu leen di nuyu leen wax ne nag ñu ngi si congé bi toujours di dallu de temps en temps nañ ñëw def leen benn direct incha allah rabbi di dajale laaj rek di tontu yëpp ensemble parce que dafay bari nekk nii yal na yàlla doon sutur ak wér dañu reprendre liggéey bi incha allah rabbi en mi-septembre jërëjëf